waaye ñu taxaw tuuti ci soxna Kantoum waa Bulayda déglu leen tuuti Bulayda déglu leen tuuti rek déglu leen ñu taxaw tuuti ci soxna Kantoum bi dab yi di wax sànq ba aalu dama doon bañ mu wax loo xam ni ñun ñoo ko war a wax ndax moom bu ko waxee ci baaxaayam rek la ko waxee waaye loolu ñun ñoo ko war a wax dëgg la de ndax soxna Kantoum ñun ñoo bokk ak moom lu ñu mënta séddoog moom muy Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour waaye dëgg la waaye nit nag boo koy seedeel da nga koy seedeel jikkoom te jikkoom du dara lu dul ak mbaax moo nekk ci moom te mbaax buñ ko waxee ça veut tout dire ëmb na lépp waaye dëgg la waaye ëmb na lépp mbaax yaatal a ngi ci yaatoo ngi ci joxe ñam a ngi ci conseiller ngi ci yéene la yiw sax te amu ko mi ngi ci yéene la lu nekk kon moom taxawaay boobu la am ci askan bi ndax loolu ci fameem lu ko njëkkee mu door a wàll ci keneen ku muy door a wàll si wallaahi dëgg la bi ñuy taxawal lii tuddeewuñu ko ndax sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick la tuddeewuñu ko ndax Serigne Babacar Sy Mansour moo ko jurte mooy xalifa bi tuddeewuñu ko ndax doomu sunu yaay soxna Aïda Sy la ñépp dañoo maase tuddandoo Kantoum mën na am ñu ni man maa ko xalaat man xalaatuma ko génnul ci sama làmmiñ waa Bulayda ñoo réunion bi ñu réuniowee ñu ni soxna Kantoum foog ñu dara jaalee ko bis bi ma ni leen def leen ndànk yéen a ngi dugg ci lu ngeen xamul ñu jóg song ko waaye nim leen recevoir rek toll na nii tànt bi ba mu leen recevoir ba pare la mu jëfalanteeg ñoom xel xalaatu ko yamul foofu mu jëli carte man mii nga xam ni ci laa bokk mu invité ma man Kantoum dafa maa invité fii ma ñëw billaahi foofu la tàmmalee mu dugg ci ay mbokkam ba ñu jeex takk dugg kër wéejuram ba ñu jeex takk mu dugg kër maamam ba ñu jeex takk mu dugg ci ay xaritam ay wëllëreem ba mu jeex takk mu jël fondation bi ni leen duma fa yam waaye dagg leen ay yére ndiroole ko ngeen ñëw def délégation jëmmal waa Bulayda loolu moom moo indi lii waaye yëgoo amu ci wax amu ci dara amu ci montre yu baax yépp ñoo bokk heure waaye biñ ko dara jaalee mu def ci taxawaay bu jéggi dayoo gis ngeen lii mu indi lii bokk na ci li taaral tànt bi bokk na ci li jox jëmm tànt bi bokk na ci li nga xam ni moo jox dayoo ak valeur tànt bi kon soxna Kantoum ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ñaanal yàlla sàmm la yàlla aar la fa nga bëgg a yegg la nga yéene sa xol yàlla may la nga mottali ko ba wax alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na yàlla fay la sa xol ci yow kon soxna Kantoum li ñu xam ci yow mënuñoo toog ci jotaay bi di ko wax ndax li ñuy bañ mooy lu la fi dal diggante tey ak suba ak ginnaawaati suba ba weer bi di dee ñu ni Sidi Ahmed moo ko waxoon ci tànt bi wallahi si Malick te loolu yàlla na la ci yàlla musal la ca des lépp dañ koy mottalee ñaan yàlla na yàlla sàmm la yàlla aar la wax leen amiin yàlla làq la fu yàq eggul amiin yàlla na la ko yàlla defal amiin di nuyu sunu kilifa gu baax gii toog yegg si léegi muy Serigne Mouhamadul Moustapha Sy nekk sunu mag ju baax nekk sunu lépp ñu bàyyi ko xel lool naw ko lool ci jikkoom ak ci léppam yàlla na yàlla taxawu ko fi mu nekk nii mënoon naa bañ a ñëw ndax Cheikh Mouhamad bu ñëwee moom dem feneen wàcc na ko bu Pape Abdou Aziz ñëwee dem ñëw fii wàcc na ko waaye bu ñëwee fii mbaax rek ak yaatal ak mbokk moo tax mu def ko yàlla na yàlla fay la ñuy nuyu sunu xaritu bopp bii kii nga xam ni man ak moom ñoo bokkoon nekk ci EFI di xëyandoo di wàccandoo